Mercato Navetanes, saison 2023-2024. Seigneur le numéro. Sire Faye, Onana, Juguenay Sey Djowlingi, Dadi Djem Tchaï Sey Senefo. Omar Sarr, Juguenay Sey Balakos Moumit, Dadi Weli Tchaï Sey Senefo, Bataille Tchè Zone 5. Kidi Aline Sek, Lincho Sadio Mane Moumit Juguenay, Tchaï Sey Léona, Mouzon Kandadi Djemi Tchaï Sey Auclair, Tchè Zone 10. Qui dit Khadi Meng Goretzka mo bi jugena jante ba ci zone 10 da de ñibi ci AC Clair ci zone 10 Cham Kwakim Low amna AC ban AC la dem ñu ni AC Tonnerre ci zone 10 Ki nek Abo Pen coach Abo Gana bu mu jige bok jom ma nga ci wutum AC ah mi ngi non di jaje fa suñu partenaire Baydar As Creation ah borom patisserie de prestige Business Shop Bolbi Shop White ndaw la boulanger sunu xarit fe serigne djogu geey ndjay pro ak kan la jinné yadma bay a